على رسول الله سيدنا ومولانا محمد ومن والاه jullit yi ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare ci ajuma ji di ñaan ci yàlla mu boole nangul suñu borom boobu nag mu def lu dul di fekk na suñu kenn ci moom sant bu baax sant bu ñu tudd ci suñu xol sant gu xam nañu ne danoo war mënuñu ko matale waaye dañu ciy def rek lu nu man te ñaan ci mbaaxam moom mottali na ko comme mel ni mu ko bëgg waaye danañu delloo njukkali ki mu tànn dooloo ko yónni ko ci noonu di wax mu du ñu jot li di ko sant mu du ñu won dañuy defe santaane bi yàlla muy Seydina Muhammad salawaatullahi wa taslimaatu alayhi yàlla ko yàlla yokk ndam risaalatoom bi ci def dara lu muy néew yàlla la yàlla fay lu kawe sa ñor bokk yi risaalatoom boobu mooy diine ji mooy li yàlla bëgg ci nun ñu di ko def ak yéen bëgg ci nun ñu di ko bàyyi te di ko gën di sori loo ngi leen di fàttali suñu bopp ni diine jooju yàgg nañu ko tënk ci benn baat wala ñaari baat muy taqwallaahi ragal yàlla mbokki jullit yi dees ko ragal li ngay ragalee rab wuy fàtte déedéet dees ko topp yi ni ngay toppe koo àndal ngeen tege ci aw yoon li nga koy toppe mooy da ngay déglu ay ndigalam di ko def tey sellal yéene ji waaye ni nga koy ragale dangay am lu la leer ci ne foo mën a nekk yàlla nga lay gis mënoo koo rëcc ci genn anam ci anam jullit bu mbokk yi du wéet foo nekk fu na doon te jàpp nga ne yow dong nga fa nekk nga fa ak ñeneen ñaari malaaka yi la yàlla booleen duñ tàggoog yow mukk suñu boroom it bëtam boobu yi du tegg ku mukk ci yow loolu moo tax ñu war a teewlu taqwallaahi fu ñu daanaka buñ ci yemoon rek mu doy bu ñu yemoon ci taqwallaahi di ci yendoo waxtaan di ko leeral ku ci ne wax ña la nga xam ak nañ ko déggee loolu dana doy comme am njàngale ci diine islaam moytu leen yàlla moomee moo nu bind moo nu indi fii am lu mu fiy def loo te dana la fi mas a jëlee dajale ñu ci barab laaj nu ku ci ne loo nekkoon fii te boobaa kenn du mën a mi ndax say jiree wax mbokk yi diine lislaam jiinu nekk nag ay xuquuq la ay àq rekk la àq bi si njëkk mooy àq yàlla dafa am lu nu war suñu diggante ak moom mooy ñu gëm ko te nangul ko dañoo war a gëm yàlla te nangul ko gëm ko xam ne lim doon moom dong nga ko doon nim mel moom dong nga ko mel lim sañ moom dong nga ko sañ kenn déndandoowul ak yàlla ci dara waaye ñu xam ne war nañu ñu jox ko suñu ñaari nopp yi di déglu li mu nuy sant ñu di ko def li mu nuy tere ñu di ko bàyyi mbokk yi ak yàlla weesuwut gëm ko nangul ko danga koy gëm xam fa ak xam toll waaye nga nangul ko ci yi muy digle ak ci yi muy tere bu ak yàlla yi jàllee nag li ci def lépp ay xuquuq la ay xaq la ba jeex Seydina Muhammad salawaatullaahi wa salaatu alayhi am na àq ci noonu àqam mooy dañoo war a gëm na yàlla ko yónni ñu ko gëmee ci ñan la ko yàlla yónni ci ñun kuñ yónni ci yow fu mu mën a nekk war nga ko faa fekk laaj ko yónneent ba rawatina bu ñëwee boppam nee la man lañ yónni ci yow war nga koo jox sa ñaari nopp yi lu mu la wax nga xam ne ca ka ko yónni la jóge kon yonte moom buñ ko déggee gëm ko topp ko ci li muy def rek su àqam dana wàcc ci ñun àqam dana ma sëkk ci ñun loolu rek lan ko waral
loolu rek lañ ko amee bu ko defee bu àq jooju jàllee mbokk yi am na ku mag ku màgg ku rëy koo xam ne moo ci topp ndax moom la ci yàlla toftal muy waajur mbokk yi waajur àqi waajur ci leen bëgg a def suñuy xutab tey insha allah àqi waajur ñaar lay doon mooy ñi la jur ñi yàlla jaarale sax am ci ñoom ñooy waajur ci ak gën a leeral ndey ak baay mbokk yi ñoom ñaar ñooñu ba yàlla naree nga am ci ñoom la ko jaarale booy lim ñi tax nga man li nga man bu fekkee njëkkee nga ci yàlla ñoom nga ci war a def yàlla sax di su ko limaale yàlla bokkut ci lim bu la neexee nga bañ a limaale yàlla li ma man day ñoom ñaari ñi ñoo tax ma man bu la neexee nga wax loolu ndax yàlla moom bokkut ci lim de yàlla kenn la ahadun ahad bokkut ci lim kon ak yi nga war a njëkk a yittewoo mooy sa ak yooyu ndax ñoom ba yàlla naree nga am ci ñoom la ko jaaral te mbokk yi way jur de lu rëy la way jur lu rëy la de rawatina way jur yëpp sax a mel noonu dama doon bëgg a wax way jur bu xam la ko war way jur yëpp a sax xam li leen war ndax doom ñëpp ko bëgg te ko am doom faaw nga sonn ci faaw nga mu dund kon waajur yëpp a baax waajur yëpp a mat seen place li nu war na ñun mooy ñu fonk suñu waajur mbokk yi suñu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu fu masaana santaare ñu jaamu fonk ay waajur la cay teg a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim wa'budullaaha wala tushriku bihi shay'an lu mu ci teg wa bil waalidayni ihsaanan gis nga li la war sa diggante ak sa borom jaamu ibaada waaye sa diggante ak sa waajur ihsaan mooy safaanu isaa mooy ñaawal yàlla nee na ngeen jaamu yàlla te bañ koo bokkaale ak kenn wala lenn wala tushriku bihi shay'an la wax shay'an bu leen bokkaale ak yàlla kenn wala lenn waaye nag ngeen rafetal ak seen ñaari waajur yi baatu rafetal li muy dox foofu moom dong ko man ndax mooy safaanu ñaawal ihsaan mooy safaanu rafetal loolu moo tax yàlla ne wa bil waalidayni ihsaanan kam cay teg nag mu doog ko caa teg waaye ba mu tuddee jaamu bu ñu war si diggante ma moom rafetal ak waajur yi moom la ci def waaye ca biir rafetal ga xam nga fee dafa nekk ndigal wa abdullah la waxoon dee leen jaamoo yàlla tey rafetal ak seen ñaari waajur yi feneen dafaa wax ne man yàlla mi nga xam ne maa ngi def lu ma neex ma dogal lu ma neex ma def ko mooy lu war ci yéen te du ma tàggu kenn du damm saa loxo yàlla nee na man mi sañ lool yi maa dogal ngeen bañ a jaamu kenn ku ma moy man yàlla wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu bu ko defoon rek ne wa qadaa rabbuka an ta'buduuhu yàlla dogal na santaane na digle ni ngeen jaamu waaye dafay gën a yaatu santaane na digle na dogal na ngeen bañ a jaamu kenn ku ko moy moom yàlla illaa iyyaahu allaa ta'budu illaa iyyaahu baat yi li muy wax moo gën a foor bu waxoon ne wa qadaa rabbuka an ta'buduhu baat yi yàlla wax fi moo gën a foor moo gën a sarse kon mbokk yi alxuraan am na ci ay aayaat yoo xam ne la muy santaane
dañ koo folli maanaam santaane tuñ am na ci alxuraan ay aayaat mansuuxa waaye yi yàlla def leen ko benn bokku ci yàlla lu mu ne def leen ko rek day nekk di luñ war a def ila masha allah ila abadil abidi kon yii rafetal ak suñu way bi mbokk nit sax boo bëggee mu xam ne ku dëggu nga bul ko wan ne ko fi ma la teg tegu may saabaay boo bëggee mu gëm la boo bëggee mu fonk la boo bëggee mu xam ne ku am dignité nga doo ko wax ne ko yaa ma gënal samay way boo ko waxee rek mu weddi même bu la ko waxul ndax dalay seet ci boppam kenn koo xam ne da nga jël say waajur di jël keneen di ko ci teg amul ndax àqi waajur ki ëpp ay waajur àq moom séddu teg kenn lenn moom dongay moom dong mu yàlla te wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu ba mu waxee loolu lu mu ca tegati wa bil waalidayni ihsaanan kon daa mel ni rafetal jëm bëgg ñu rafetal ak suñuy waajur ñor na yàlla yii rek mooy yi ma ci indi waaye bu fekkonte ne détail bi mate na ko bu fekkonte ne waxtaanu yaatu na mën nañ caa wax lu bari kon wax ji mooy waajur nañ leen gën a jox seen gëdd nañ leen gën a jox seen xàq rawatina ñu ñuy dund ci lislaam xaw mun a ku ne ci leneen ku ne ci weneen yoon ku ne ci beneen diine waaye suñu diine ji muy diine lislaam suñu alxuraan ji muy alfurqaan téere bi yàlla mujjee yónnee ci jaam bi nga xam ne la ca nekk lépp yàlla ko daa bëgg ñu jël suñu waajur teg leen ca kaw li kaw ndax loolu mooy li yàlla njëkk a digle gannaaw bu mu diglee ñu wéetal ko te di ko jaam yëmut sax nag ci ne rek fonk leen rafetal leen jëm ci ñoom dafa détaillé ak ñoom daf koo tas daf koo sax yàlla nee na buñ demee ba doon mag ñoom ñaari ñëpp wala kenn ci ñoom mage rikk waay bu leen jéppi bu leen ñeñ bul sonn mu ko ci seeni service boo ko defee rek jàdd nga yoon imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin bul sonn mu ko ci seeni service yaay dafa mën a woote góor gi dafa sonle na déedéet loolu sa ñëw ko amoo ci droit fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma bu leen merloo bu leen gotti bu leen jànni bu leen rusuloo bul sonn ci seeni service nga ne ko nu may def mu jëfandikoo waat beneen baat boo xam ne moo gën a riche duy ko ba mu fees dell mooy waqul lahuma qawlan karima dee leen wax lu baax dee leen wax lu rafet dee leen neexal dee leen muñal waqul lahuma qawlan karima boo leen dee ñaanal yàlla sax dama jàngal mu ne ñaanal su may bi ba mu waxee ne nanuy nekkee ñoom buñ doonee mag nañ leen di muñale nanuy nangoo seeni bang mag seen woote bu bari seen service yu bari nga xam ne luñ la wutloo boo ko indee suur nañ te ñu wutloo la leneen nee na muñal te sant yàlla nga xam ne am nañu ko am waxfid lahuma janaaha zulli min ar-rahma waxfid lahuma janaaha zulli gis nga bàyyi yàlla jëfandikoo salaafi yërmaane wàcceel leen ko salaafi yërmaane wàcce ko te dee leen ñaanal ci yàlla yërëm leen ñeewanti leen niñ la doon def ba nga doonee gën waxul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira boobu ñaan doy na pour way juri rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira mbokk yi loolu nit ki war na saa su xelam saa su noyyee
wala mu jóge ci benn jëf wala mu dugg ci beneen na ne rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira ndax loo man ñoom ñaari ñoo tax loo man ñoom ñaari ñoo tax bu kii waajur kenn mënu ko fay kenn boo deltoo gannaaw ci lislaam ku ne xam na ne dem jihaad yi farata dañoo wax ne boo déggee ñu ne dañoo bëgg a jihaad yi suba fam la fekk na nga daal sol say daal dem dabi soldaar yi jihaad mooy dañuy bëgg a ubbi ji dëkk sàngam ngir dugal ko ci lislaam dañ leen di gaarali diine ji buñ nangoo jàmm ak salaam bu nangu ñu xeex ak ñoom jàpp si nit ña ci des ñu fay loolu galal loolu mooy jihaad bi gën a leer am na nag yenn xeeti jihaad boobu boo ko déggee nee nañ dangaa war daal di jubal waroo tàggu kenn waaye Seydina Muhammad bi nga xam ne moom la jàngal diine ji gone ñëw na ba tàyyi ci moom xale bu góor bëgg a dem ci jihaad ji mu ne ko ana say yooyu bi mu ne ko ña nga fa ku seeni at toll mu ne ko ñoom kat xaw nañoo jëm ci mag yonente bi wax na ba tàyyi xale bu góor na ko demal foofu la sa jihaad bi demal ca ñoom nga jihaad ci ñoom sa jihaad ma nga foofu yow waroo tal dara gannaaw am ngay wayu sax jëm nañ ci mag seen doole wàññi ko na seeni soxla ëpp yokku na demal nga toog seen wet fu ñu wootee nga wuyu leen luñ sàkku nga daw ci ba kere nga koy am te diina ji mbokk yi kuñ ci roy rek royoon yonente bi moo ko gën salawatullahi wa taslimuhu alayhi Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu moom mi nga xam ne message su yàlla rek lay jot lépp lu yonente bi def boo gëstu dundug Sëñ Tuubaa da nga ca gis jëf yoo xam ne jëf jooja lay fàttali lay jàngale ñaata ñoo ñëw ci moom maanaam li ñuy wax jébbul ñaata ñoo ñëw ci ñoom di jébbul mu laaj leen ana seen woy yooyu bu gisee yow mu nur woo mag waxambaane nga xale bu góor da lay laaj ana seen yooyu bu leen fàtte ne mbokk yi léegi la jébbul yomb de waaye bu njëkk ku jébbul da nga koy ñëw ndax nag ñin fi fekkoon nag ci diina ji lañ ne te amoon nañu ay tariixa yi di jàng alxuraan bii ñuy jàng di julli suñu julli yi di woor suñu weer yi di def lu baax comme lii dina santaane yi fi yombutoon de nga ñëw woote leneen nga xam ne ñi lay wuy si dañuy bàyyi lañ nekkoon mësta yomb de mësta yomb booba ku daan jébbu da nga koy nëbbutu da ngay nëbbutu nit ñoo ba tey Sëñ Tuubaa xale bu góor waxambaane bi jébbul mu laaj ko ay waajuram ñu ne ko moom kat xaw na jëm ci mag ña nga ca kër ga di waaye dañoo xaw a mage mu ne ko dellul nga nekkal ma ci ñoom nangu nañ la sa njëbbal waaye dellul nga nekkal ma ci ñoom kooka daal di dellu ñu ci bari bu demee noonu buñ demee dañuy soppaliku li ñuy wax ay Baay Faal ci seeni waajur dañuy mel melokaan woo xam ne seen waajur dana seet na melutoon nii nit def na ko ba tàyyi nekk ba sa waajur nelaw ba yëfee jàllee nga dem sëñ bi ne ko bàyyi kat wujj na boromam sëñ bi doo koo téye wala mu boole ko kam koy boole waaye mësta tey xale bu góor bu ay waajuram du dund te dala koy laaj da lay laaj ana seen yooyu jur na ko yonte bi daan defe boo ko nee ña nga fa mu ne ko demal nga nekkal ma ci ñoom maanaam na laa tuddal ay turi ñoo xam ne loolu mooy seen mbir dañoo dellu soppali ko ay Baay Faal ci seeni waajur ba seen waajur yéemu kii bërki démb la fi jóge nii la meloon ñëw mel nii lii doy na waar mbokk yi kon ñun fekk wuñ jamono yi yonente la am do sut jamono Sëñ Tuubaa dëgg la ñu ngi koy dégg waaye ñi ëpp ñu fekk ñu ko fekkee yaakaar na ñu jëpp fi nga dem nañ bëreetuñu waaye li gën a am solo mooy njàngale ma mi ngi ci suñu loxo kon ñi fekk yonent bi ak ñi fekk Sëñ Tuubaa lu ñu rawe xam ngeen lu ñu rawee pas-pas lañ ñu ëppale pas-pas dong lañ ñu ëppale yàlla yokk suñu pas-pas ni ñu war a mel nu mel ni taxawaay bañ war a taxaw fu ne ñu taxaw
allahumma amin. alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala man la nabiyya ba'da sayyidina wa mawlana muhammadin annabi ummi wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahu hudahu ila yawmi ddin. mbokk yi diine lislaam topp ndigal dong la ak bàyyi tere rek. yàlla mooy digle di tere, boo ko gisul wala mënoo jote ci moom, képp koo xam ne gën na laa xam yàlla man ngaa dem nga di ko déglu mu lay jottal la yàlla digle di la jottal la yàlla tere. boo liggéey ko am ngërëm nga am ngërëm. santaane bi feeg mi ngi nekk li yàlla santaane, ab tere feeg mi ngi nekk li yàlla tere, boo ko defee wala nga bàyyi ko yàlla dana la tuyaabool comme ñëpp. wax na nettali naa la fii njàngale muy waree ne yonente bi fonk na wéy daawul téye benn waxambaane benn xale bu góor boo xam ne way juróom ña nga ci kër gi mën nañ koo soxla. Sëñ Tuubaa noonu la doon def. léegi nag gis naa ne yëf yi am nag solo ndax bari na ci sama maas bi ñoo xam ne dinañu téye xale bu góor boo xam ne way juróom àndut ci nekk gi nekk ci noonu. gis naa ko gisee ci dem day dégg naa ci coow lu rëy loo xam ne xale ba daa mujj gaañu ba mu gaañoo yaayam dem na bay porte plainte nit ñaa ci jàpp ba mu bàyyi te bari na mag ñi ne ñëwuñu woon loolu daawuñu ko def de xaj na ñoom mbooloo taxu leen woon a jóg yàlla lañ doon liggéeyal kuy liggéeyal yàlla nag am lu ne ak ñàkk nga yemal. Seydina Muhammad sallallahu alayhi am na ku ñëw ci moom ne ko kan moo gën a yey ci man mu ne ko sa yaay mu ne ko ku ca topp mu tegaalaat ne ko sa yaay mu ne ko ak kan mu ne ko sa yaay ñetti yoon moom it mu bañ a tàyyi rek ne ko ak kan ku ca topp mu ne ko sa baay ak ku gën a jege abuka fal aqrabul aqrab. loolu boo ko seetee salaay salaam dafa jël coonab yaay, coonab ëmb ba, coonab jur ba, coonab nàmpal ba bu ci ne mu séddu ko mu nekk ñetti xaaj. beneen ceer bi nag mu boole ko ak waajur ak mbokk yëpp. mbokk yi ak jooju la yaay am. kan moo ëmb, kan moo jur, kan moo nàmpal, coono yu njëkk kan moo koy def yaay. kenn du ma weddi yaay moo koy def. loolu moo tax yonent bi jox ko ñetti xaaj doo ko jox bàyyi te bàyyi nangu na de. ñetti xaaj yooyu bàyyi iñaane wu ko yaay ndax moom xale bi la boole woon du topp topp. yàlla fay suñu yaay yi yool bu kawee seen njort. kenn du ñoom góor gis mu génn solo ba jekk di ree xamal ne jigéen jëm bàyyi kër gi xam na la ko war mu di ko def. yàlla na yàlla yokk na. waaye sallallahu alayhi wa sallam li may tëjee mooy sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne ridallaahi fii ridal waalidayni. wax ju rëy. gis nga mbokk yi fii ci kaw suuf nit wutu fi lu ëpp lu gën a valeur ngërëmul yàlla. yonente bi nee na ngërëmul yàlla mi ngi ci ngërëmul wayjur. ku say wayjur gërëm yàlla dana la gërëm, ku say wayjur mere yàlla dana la mere. ridallahi fii ridal waalidayni wa saxatuhuma fii saxatihi wa saxatuhu fii saxatihima. meram moom yàlla mi ngi ci seen mer ñoom ñaar. li nu war ci suñu wayjur nag yii la. bañ ko laaj yonente bi dane bu dee dund ngay def bànneex su waajur buñ dee dund nañuy def seen bànneex ni ko yàlla waxe. buñ faatoo nga teel leen a jébbal seen borom. mbokk yi ñu bari xamuñu ne teel a jébbal nit boromam farata la. diine da koo santaane. lenn lu jar dencum néew su booba ngoon amul man maa la ko. te it foo gisee ñu def ko
ña ko séq buñ dee fukk juróom-ñeent yi daa kuruñ ci dañoo noppi rek yonte bi nee na say waajur lebar ci ñoom mooy ngay dox seen bànneex feeg ñu ngi dund buñ faatoo nga teel leen a jëbbal seen borom te di leen ñaanal fayal leen seeni bor tey di toppatoo seenu nit di toppatoo seenu nit rikk waaye ñi nga xam ne seeni waajur a ngi fi nañ fexe ba dégg yooyu di ko def seeni bànneex waaye buñ demee ba gisatuñ leen comme man nga teel leen a denc loolu weesu na waaye nga di leen ñaanal foo toll waaye bu ñu fi bàyyee bor nga fayal leen bor nag ay xeet la am na bor boo xam ne di bitig ba la am na bor boo xam ne ab jëflante la ak i mbokkam kii sa baay tudd woon na ko doom bu la neexee nga fayal bor bi sa baay loolu bor la tudde ko doom ba nag mënoon ko tudde keneen tudde na ko sa maam mënoon ko tudde keneen bu la neexee nga fayal ko bor bi loolu bor la ah bépp njekk boo xam ne defal nañ ko say waajur boo ko fàttalikoo te man koo fay boo ko fayee moom bor bay nekk ci bitig ba ñooy soo dem dafa ne woon na bor dañ koy fay bor bu nekk dañ koy bor fay la sant fay yàlla boo dimbali rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala qawmil kafirin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin